bañ koo xeeb te góorgóorlu ci loolu kon mbokk yi ñu ngi dénk suñu bopp di leen dénk buñ xaar succès ndam buñ ko xaar nit pour nga am ndam ci ay effort ci ay yitte ngay nekk ba yàlla dimbali la nga mën a am ndam waaye tey bëri na si askan wi ñoo xamante ne bëgg nañ ndam bëgg nañ lu rek waaye dañoo ko toog xaar loolu fekk si la te loolu mën na nekk kon nit su bëggee ay projet dox nit ku am projet ak ku amul projet waruñaa bokk nu ñuy doxee waruñaa bokk nu ñuy dundee nit ku am projet am na fréquentation yoo xam ne da nga ko war a moytu waaye tam am na nit ñoo xamante ne tam da nga leen war a moytu mais bu nekkee da nga am ay projet ah bu nga ànd ak nit koo xamante ne amul projet amul gëm-gëm amul bëgg-bëgg yow mu am projet am gëm-gëm am loo bëgg yaakaar naa yéen ñaar di ngeen mën a am te Sénégal gi ñu ñëpp bokk ñoo war a defar te kenn ku nekk nag sa bopp nga am ku nekk war ngaa fonk sa bopp yitte yi nga xamante ne yonent yi ñu ko doon def yonent doon xam ak wulu yàlla yi ñu doon def ba nekk wulu yàlla ku ko def tey nekk wulu yàlla borom alal ñu doon def tey ba nekk borom alal boo amee yitte bu la sa bu dee sa wërsëg bu ñu ci tey yàlla mën na laa may alal ñu doon am xam-xam yitte yi ñu doon def ba am xam-xam yow mu bugg xam-xam boo defee yitte yooyu tey yàlla mën na laa may xam-xam nit ci daal li mu bëgg da koy sàkk ut ko sàkku dara ut ko nag amoo ko lu jafe waaye ñàkkaa sàkk dara am ko tam loolu lu jafe la inna laa yuxayyiru maa bi qawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim nit ki yàlla boo bëggee mu soppi say mbir ak xeet ak askan ak nit ku bëgg yàlla dimbale la sa bopp ngay dimbale ba pare yaay jóg futteeku yaay góorgóorlu yaay def yitte yàlla fekk si la ci li nga bëgg noonu mu sotti waaye toog rek xaar yaakaar ne li nga bëgg yàlla dina la ko defal du ma ne amut waaye loolu mu jafe nay am te mbokk yi xool yi léegi xam na dañuy jëlale tey jëlale ku xool ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa lu bëri war koo mun a mun ndax day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ay mbokkam sax ci tey jël nañ ko tiim ko di ko sànni xeer di ay cousin am di ay mbokkam loolu nag kenn ku ne war nga see jàng ne say mbokk say wóllare say dëkkandoor bi nga tooñee war ngaa mën a baare war ngaa ibbi si xol bi yaatal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de Jafar ibnu Abi Taalib moo taxaw ci kanamam di dégg ay xeer yi nga xamante ne moom la noonu doon sànni jëmee ci moom ñu sànni ko di ko sànni ba nga xamante ne Jafar amatul kàttan taxaw ngir dégg xeer yooyu commencé di dugg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba damm bëjam tur deretam Jibril alayhi salaam ñëw ci ndigalu yàlla suñu borom subhaanahu wa taala wax yonent bi ne ko nañ bàyyi ñaari montagne yi dajaloo si sa noonu yi bi yonent bi tontu est-ce que dafa bàyyi jafe-jafe boobu ak gàllankoor boobu daal ci ay mbokk topp kon mbokk yi ku man sa morom nañ ko jéggal kenn ku ne rek bu dee jullit nga da ngaa war a yéen saa sam kon de nga xam ne am na ñoo xamante ne tey buñ leen defee dara ñu am kàttan am doole bi ñu ko fayee dañ koy fekk waaye ñu saa sam waxul loolu moom daf ne allahumma ighfir lahum fa innahum laa ya'lamuun moo ko wax tey dëkk boobu dëkk yonent bi saa sallam la bu nekkoon amul jikko ju baax yaakaar naa ne loolu tey jullit ñi duñ ko am kon mbokk yi nañ xool ne xam ne bés yi ngi dem soo bëggee avancé bés yaa ngi avancé bés yaa ngi dem soo taxawee bés yi taxawoo soo dundee bés yaa ngi dem nit ñaa ngi dund soo fi jógee tam nit ñaa ngi dund yëpp yaa ngi dem kon yow mi nga xamante ne yàlla may na la kattan nga dund nga am nokki feebaroo jeune nga utal loo def loo xamante ne nga bàyyi sa empreinte ci àdduna góorgóorlu doole ak ndaw mooy liggéey doole ak ndaw mooy ut xam-xam doole ak ndaw mooy ut wërsëg bu la rëccee mbokk yi yaakaar naa ne di nga toog bés bugg ko fekk wér-gu-yaram moo tax munoo maanaam amoo wér-gu-yaram boo liggéeyee wala amoo kàttan boo liggéeyee wala sax ati ñëw na kon xale yi góorgóorlu leen seen ndaw ngeen def ko ci ut xam-xam ngeen def ko ci ut alal ngeen def ko tamit ci góorgóorlu dimbale seen waajur waaye tam ngay gis tey xale yoo xamante ne dañuy am salaire maanaam 300 000 wala 400 000 waaye seen waajur yi ñaari junni lañ koy jox di ko naw te buñ génnee ñu seen coro yeeg ñi leen di ñaan ndimbal ak ñi nga xamante ne amul benn njëriñ si ñoom ci société bi ñoom la ñuy dépassé seen xaalis si ñoom te dëgg-dëgg sa waajur moo doon fay sa njàng
moo la doon yar moo la doon dimbale moo la doon kàttanal ba tey yàlla man loola mbokk yi nga dimbale sa waajur lu am solo la. tey société bi tam boo xoolee ñu bëree bëri dañuy fàtte seen waajur ginnaaw bi nga xamante ne moo taxaw seen àdduna lépp waaye tam waajur yi am na si ñoo xamante ne dañuy def seen responsabilité soo amee njaboot da nga fexe mu jàpp soo amee njaboot na nga ko yàlla soo ko deful rek yaa ngi yàq société bi ku deful société bi rek yaa ngi yàq société bi te kenn ku nekk société bi nag mu ngi jëkkee ci biir néeg yi mu ngi jëkkee ci biir kër yi mu ngi jëkkee ci koñ ndax société bi ñëpp xam nañ ne léegi gàllankoor yi société bi bëri na te kenn ku nekk rek nekk waajur yaakaar naa am nga ci tam yasalu maa fi samaawaati wal ardi kullu yawmin huwa fi sha'nin ba si nag chaque jour rek am na luy xew tey dana neex waaye suba mën naa naqari suba dina naqari waaye suba mën naa neex dara sax bu mu neex ba nga jàpp na du naqari déedéet bu mu naqari tam ba nga jàpp na du neex dana neex tey ba nga jàpp na du naqari soo ko wéddee rek xoolal tey ñi fi nekk yàlla def nañu gudd naqari woon na bañ jàpp ne dootul neex ku defoon dëgg kenn ku nekk suñu rek ba toog nga xalaat ne ñii dañuy sonn waaye du fekk ci buub waaye ñu muñ ko inna allaha ma'a saabiriin ñu muñ ko muñ bu rafet yàlla jël nguur jox leen am na ñu fi nekkoon tam jàpp na seen dugub jeex ñuy jaay doole di def li nga xamante ne xëy na ñoo xam lu tax ñu ko doon def waaye tey seen dugub jeex na kon lu neex bu sax lu métti tam sax kon mbokk yi kenn ku nekk rek war nga am imaanu bi naa nga gëm suñu borom xam ne li nga nekk mu neex bu sax waaye da nga nekk mu naqari tam bu sax lépp ay jeex lu baax day jeex lu naq lu bon tamit day jeex ñun dañuy dee kuy julli day dee ku dul julli day dee kuy jaamu yàlla day dee ku dul jaamu yàlla tam day dee te kenn ku nekk rek wala taxaafu maa laysa laka bihi ilm illa sam'a wal basara wal fuada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uula kenn ku nekk rek boo dee yàlla dina la laaj nan nga doon dundee ci kaw suuf moo xam say waajur moo xam say doom moo xam say dëkkandoo moo xam alal ji nga amoon sa di ko dépassé ci nan nga ko doon dépassé ak ci nan nga ko amee kon mbokk yi nañ góorgóorlu kenn ku nekk rek di auditer sa bopp bañ a xaar yàlla auditer la boo nekkee si journée bi bëggoon jot xanaa nga toog sa kër war ngaa mën a auditer sa bopp maanaam nga xool ci lan nga nekkoon ci lu baax nga góorgóorlu yokk ko nga xool ci lan nga nekk ci lu bon nga jëm koo baax kan moo ñaan yàlla nga jugee fi ñuy fàttali ci lu ñaaw kenn ñaan ko yàlla waaye nag kenn ku nekk bëgg na boobu jugee ñuy fàttali ci ay jikko yu rafet ak ay jikko yu baax kenn nag du ji mbokk ba pare du loolu amul fenn li nga ji rek loolu ngay góob kon mbokk yi nañ bàyyi kenn ku ne rek sa jikko xam ne société bi jàppal ne yaa ko mën a kenn ku ne rek yaa mën a defar société bi kenn ku ne rek yaa mën a dimbale société bi ci say comportement ci say jikko ak li nga xamante ne mooy sa yéene jëmee ci sa àdduna ndax tey li ngay def mooy wane ne yow li nga bëgg suba tey bu nekkee ne yaa ngi xam-xam mooy yow bokk na ci bu nga nekk borom xam-xam ëllëg tey bu nekkee yaa ngi daal sa doole bëgg nga ci ñu bëgg am ñoo xamante ne ëllëg ñoo yor koom-koom ndax ku liggéeyu doo am tey bu nekkee ne yaa ngi def góorgóorlu du formation yu baax pour am métier yaa ngi bokk ci ñu bëgg a defar réew mi ëllëg waaye bu nekkee ne yow yëpp defoo ci benn yow yaa ngi wane ne bokk nga ci ñu ëllëg ñu bëgg a yàq réew mi ñoo xamante ne pare du defar dara seen réew kon nit ki bu nekkee bëgg na dara lu muy def tey mooy wane lu mu bëgg suba te nit ñi ragal nañ dee waaye da koy safara te pourtant dee moom mën na ñàkk waaye safara mën naa ñàkk safara mën naa ñàkk safara nag boo góorgóorloo jaamu yàlla mën naa ñàkk ci yow waaye dee moom ñëpp xam nañ ne kenn ku nekk day dee xalaqal mawta wal ayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala kenn ku nekk xam nañ ne yàlla dee na nekk bind ci dund kon yow looy dawee dee te dawoo safara kon dëgg-dëgg yow xamoo suñu borom dëgg-dëgg yow bokkoo ci nga xamante ne yàlla wan na leen dëgg ndax dëgg su ko xam di nga góorgóorlu dëgg bi lan mooy suñu borom subhanahu wa taala kon mbokk yi xam naa ne daanaka heure bi jot na bëggoon na yaa wax ci sujet yu bëri waaye daal di leen dénk ragal yàlla di leen dénk jub di leen dénk jaamu yàlla ñun ñëpp ñu bokk góorgóorlu xool ñu jëfale société bi kenn ku am njaboot jëm koo yar xale yi nañ uti xam-xam jàngi
ndax léeg-léeg nga gis ñoo xamante ne heure bu ne yàlla di dox ci mbedd bi ñu ngi dox doo xam ne dañu ut xam-xam doo xam ne dañu ut métier doo xam ci luñ ne te loolu kenn ku ne rek war nga ko bañ a sànq war nga ko bañ a sa mag war nga ko bañ a say famille mais ñun ñëpp bokk xool ñu defaree société bi te société dara defal ko loolu kenn ku ne loo nekk ba jëm koo jox fulla ak fayda di leen baal wax te di leen baal wax di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh